أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تالف بينك نكوي شيخنا شيخ سعد دوم شيخنا شيخ محمد بدر بن مامن وخيرت بسم الله ما يدور دي وي وي واجو باخ جي جرا وي شيخنا شيخ سعد يا جرا وي ما يم دو ورنا ادنا جي واي بيرم دوي نوار رمب نوار تا اپ تول yalla ko may lumu mayu kenen kudul mom amon na fi mu'jizat ku weddi li demal nim zat nga rag mu fajal la say aajo wallahi watna deug la wajhal darihi ka baytikal harami tuqda bihi al ajatu sa'iril anam mam cheikh na sa'd du demon na dar zikrul ilahi la dugge ndar tubab bi wolu ko biro ndar ne ko sa'd du dang may tankal ba cheikhna demé biro ndar xar bax la cheikhna def biro ndar tubab bi won ko fetalam ne ko kado la la koy defal cheikhna cheikh saad bu won ko kurusam ne ko kurus gi moy sama fetal ndax bur bi yalla la ci wetal ba ruma songu dina ko daan mu ne ko nan ko essayer ndax mu wor ne dagi andi len ma fasu naru gor ben per la cheikhna dadi dor fasam wadde li doyna war tubab bi nan ko yaafi man ta yow yaay waaji moy pexe bi nasara yow saad bu fula neex awal la si danor lan ko takal gara mara bu la wa f cheikhna cheikh saad bu lan ko tapal saadu abi dugu bir senegal fek fi ahlu jidal ak jadawal mam cheikhna saad bu moy kilen defar zikrul ilahi moy fetalam lajal ma alburi njay bëgg bëggam la waxoon cheikhna ba cheikhna daadi teye loxoon ne ko yalla may na ma ling ma waxoon ñoom guddu fan lanu amul woon gis ay seutam la bëggoon de ci l'islam am aljana bu ma tubaab tiim la waxoon xanaa xamoo ilimanel faal wala bey bayaar moom buur la woon ba cheikhna daadi duggee bawal fekk na leen ñuy jaamu xërëm mu dalal cheikhna pencu kërëm ku mu yilif woolu na la ba saad bu laata tagok ñoom zikrul ilahi lañuy biral bey beyar moko waxoon rafetaayu cheikhna jaaxal na ma mom bopp cheikhna la buggoon gis saad bu naan ko kenn du ko xool mu naan ko man man na ko xool ba cheikhna yekete kalam ga leero ko dugg muy sante cheikhna naan cheikhna amul morom mom man ko or la ko joxoon mu len di fatte di abonné mu suñu chaîne Oussa TV ak di bosse cloche de notification bi len di indi vidéo yu bessi.